asalaamaaleykum waa Sénégal donc seen doom seen rek seen xarit Talla Diazaka waaw depuis ce matin ba tey maa ngi recevoir ay messages di recevoir ay appels à propos de benn vidéo bu gars yi dugal ci YouTube bi di wax ni que sama sœur suma xarit suma confidente muy Nabou Dash dafa wax ni que daf maa yàq lu ñaaw ci internet. Alors que ça c'est faux. Il faut que site internet yi bu ngeen di bind ngeen di gëstu ndax tey man mën naa bàyyi mu sedd waaye sumay staff mën na bañ a bàyyi mu sedd man ndaw laa damay soog a door ci suma carrière di commencer step by step donc am na ay détails yu xam ni dafa xaw a flagrant te dafa am loo xam man dama am famille am ay mbokk am staff di liggéey pour sama réew. waaw dama am ay mbokk. am staff boo xam ni dañuy liggéey pour man et que am na loo xam ni sama image duma ko nangul kii compte am na benn site bu dugal nii man Talla Diazaka damay dem si ay jabaru jàmbur patati patata te xam nga arrêtons ça quoi loolu baaxul bàyyi leen di détruire doomu aadama bàyyi leen di manqué loo nit parce que man manqué moi ku ma xam dama xam ak fulla ak fayda ma nekk Baye Fall gëm maam Cheikh Fall bàyyi leen di manqué loo nit parce que man manqué moi ku ma xam dama xam ak fulla ak fayda ma nekk Baye Fall gëm maam Cheikh Fall te duma touché Nabou je pense que bu jugoon bay wax ci man danaan Talla Diazaka doomu maam góor artiste mais Nabou déggoo leen ko mu wax Talla Nabou dafa ne talam Nabou chauffeur am mi ngi tudd talam donc li mu wax moom ak talam loolu moom la concerné man concerné wu ma mais en ce qui me concerne Nabou sama sœur la suma xarit la man xaw ma jabaru jàmbur xaw ma sax ku say watas Nabou chauffeur am mi ngi tudd talam man maa ngi tudd Talla Diazaka et je pense que Nabou bu jigoon ba naan day wax Talla dina éclaircir sénégalais yi wax leen bu baax kan mooy Talla Diazaka mais nag duñ ko bàyyi mu seddee noonu lépp lu ci war dinañ ko def man ak sumay staff ndaxte dootuma nangu kenn koo xam ni dafay ñëw di ma waxal ay wax yoo xam ne nii ëllëg dañuy nekk référence ëllëg dañuy doon dara ci réew mi malgré que nekk bu ñu dara ay taalibe lañ ay Baye Fall lañu dañuy door démarrer suñu carrière donc maa ngi door jóge soirée nelaw ma ba tey parce que amoon temps bu wax ci démb moo tax ma bàyyi gars yi ñuy wax parce que maa ngi doon tëgg suma anniversaire Villa Cristal mais arrêté leen di yàq doomu aadama amul benn importance jaajëf